Ah, bismillah jam. Hip hop ba jam gam. Mission bi amul frein, amul pause, amul fin. Bu deme ba tar really rek kay dess duñu wanteru. Bismillah. Man ak hip hop forever. Hip hop forever. Pop gal senefo mu tang. Suñu xex du ma sa jeer. Senegal fuñu mën di nek. Soldaru, check up, hip hop like hip